té ñepp mëna seen bopp ndax ñew té mëno da ko met way bu ñew kenn ku nekk bu ñew nga am doole ko ndax do tol ci dëkk bo xamanteni suñu tollu nit doole ci jigeen mo doole ko ndax boko doone ñu def la mu sabir boko doone ñu naaw boko doone mbolo mo jup ñu xam jëw ñew kon yalla ñu defal doole jëw té nit no baax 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 du yoro ñi xéx waye nak ñu yor lu bari bari ak nu mëna mel lañ xam fi ko jëlé ak tam mo tax ñu yor ko barka dama lu woné nak am ak woné mu mel Serigne Sarew ndax ñu aw ñu dox Serigne Sarew ñu am ci Serigne Sarew duggé fay dal ñu xamé ko non woré Serigne Diir wa kaddu la non dal li démé bëgg ba santal ñu mooro lool dal mo yéne ñoo xamni bëreub bi du bëreub ci xaar naana ko bëreub yalla kep lam neena bëreub yalla kep ko la nak di ñaan yalla nak kep ko xamni sun borom dimbal na la ba nga tew neena di ñaan yalla kep ko xamni sun borom dimbal na la ba nga tew yalla ni sa borom gëna dimbali ñaan yalla sun borom gëna dimbali defal leen tawfiq defal ñu tawfiq fam bi jëpp nak ci boole xéet fam bi mu ma ni doon lepp da lo xamni am murid ci tewonako ne lepp lo xamni am murid ci tewonako te señ bi du ko defal ni muridam te señ bi du ko defal ni muridam yalla nañu ko defal ni lepp ne yalla nañu ko señ bi defal ci barke señ tuba ci barke señ sa ko waji borom mu day borom bari mu day borom jaman ne nak borom bari bi day borom jaman da bol ci yeerum ñepp tay ñepp tamit ne te bolé won ci nak yeerum ñepp te yeer ñepp nak te yeena lepp ñu te yeena ñepp ñepp am lu baax te yeena ñepp yi tax am lu baax loolu mu yeena nak gëm na ni sun borom mu defal nako ne te loolu mu yeena nak gëm na ni sun borom defal nako mo tax yalla ñu gëna sant yalla te gëna gor gor ne lay gëna sant yalla te gëna gor gor mo tax ko fu nek la ñu sé wëtu ko ci mooy do xam fi mo xam kanam da na la fepp fu nek nañ gëna gor gor da na wëtu ko sëriñ bi muy fi muy fenen wax jamono jaxaso na jaxaso go xam ni mom do na war dal neen dal jamono jaxaso na jaxaso go xamanteni do na war lool way kenn ku ci na ma ngay ñaan sun borom dimbali ci ray taara ta musa la ci lepp lo xam ni day lor neen ak kenn ku nek da nga musul ci setané ñaan sun borom dimbali la mu muccal setané ci lepp lu lolé ak lepp waye nak nonu sun borom bind aduna ndax ñepp mënu no ma ci gën lu ñi dañu gën ñi dem ñi di tax waaw kay neena sun borom mo bindon aduna ñi dañu dem ñi dik ñi tok ñi xaar waaw waye nak sun borom def ak da gën lu deful waye nak sun borom def ak da gën lu deful motax yalla ñu yalla dimbal motax yalla ñu yalla dimbali ta dafa ñu tax ju jatt lool ci barke Serigne Sarew yalla na len sa borom taxaw ta defal len tawfiq ju yaa neena yalla mu sun borom taxaw ta dafa ñu tax ju jatt lool ci barke borom ligéy bi
xol sedna lol xol sedna lol neena xolam sed neena sen xol ñom sedna lol mo xam dong yi fi yewoo yep rek wax neena mo xam dong yi fi yewoo ñep nak ndax mënon ngeen fa ngeen fa liggey ba nek neena man na fa liggey ba nek ngeen ñam fa ta bu ngeen fa ta taw da ngeen fa fa ngeen ko bu ngeen ta fa de sun borom sotal lepp neena man na ngeen fa liggey ba nek ta ban lay fa ko fasal sun borom sotal lepp lolu yegg na ngeen dik ba fi ni sakku tiyaba di sakku lu bax neena lolu yegg nak ni dik ba fi di sakku tiyaba di sakku lu bax lolu bax na mom dara du ci asar neen lu bax lolu dara du ci asar motax yalla ñu yalla dimbali neene motax yalla ñu yalla dimbali te gum ñu defal tawfiq ci barku serigne bi ak pat pat ak qualité ak ngam ko deugar ak ngam ko deugar ci barku serigne touba ma ngi tegg lu ñepp la tay bala ak ñepp neena ma ngi tegg lu ñepp tay bala ak ñepp wax ju bari na tay mom dara ci bi waye ma ngi tegg lu ñepp neena wax ju bari na tu jubul waye ñun ñi ngeewal xam nañ jumm alhamdullah neena alhamdullah sat na bu baax sat na bu baax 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 neena jere jep jere jep sat na baax ju itam wa rahmatullah ñi leen di nuyu di leen ziyara di tamu leen nuyo bi ci serigne djili abdul qadir kanji mi doon wax leen di ko jajeufal ndokkel ko ci baram ci taxaway ziyara mbolam ñu fi fekk ñep ci abdul salam ñep ñep ñu leen di ziyara ndokkel leen ziyara serigne djil dur imam yusuf jajeufal ko ndokkel ko bu wër wër yusuf moro mu melni serigne djili dafa kaddi wax mat na seuk tay ko ko baye xal di nga xamni gattu lo xamni mané sañ ci jarñu ay day melni barab bi la taxone ñi jaaroon moy gëna nandu lu wat gëna mandi wat ci léri serigne sadou gëna xéñtu ak jéxantal sa da melni bañ ñëfé dara kenn ko ne yépp nga lo xamni woor na ni la barab bi wuté nak barab yi bari kifi da ñëw nam wuté ñi ngeen daan gis ak ñi ngeen daan xam barab bi noonu la wut ak yeneen barab yi ne mel tayit jàpp naa ne am na ku ma koy wax léegi mu ne ko barab bii suñ sërëb yaakaar naa fii la bàyyi ko jël wattu ba 2004 daa mel ni waaw te loolu dafa mel ni kon beneen dolli kuwaat la ci boo xam ni mënesañ ko jàpp ci lu leer nañ tayit kenn ku ne bu ñu duggee ci kees gii yëpp nga ne ki nekkoon ci kees gii bokut ak kenn ku takkoo woon ak moom mu def ci yow lim def ci yow ku takkoo yow day baax ndax sëñ jiile wa daan daan wax ni ku ma laal baax ku laal ku ma laal baax bañ ne ko la ko waral dani dama laal bàmba kon nag ku laal leeru ku takkoog sëñ sëñ foo mën a nekk danga xam ne yow baax rek ngay def waaye doo def leneen ndax mënoo ko def baax rek nga mën a def sëñ jiile tëriñ sëñ jiile kaañ ñu ñu ngi sant bu baax a baax di la ko seede sëñ yuuse mi ndax moom kat sëñ saari woo ko jiital waaye jiitaluñ ko waaye mbooloo mi ko jiital dañ koo jiital ba noppi bàyyi ko xelam mu rafet waaye tëxul mu fëyi fëy di dox di dem lu ñëw dana woo Basirou Fall mii Abdou Fall mii sëñ Djili Ndiaye sëñ Djili Touré Cheikh Blaate Seck ba ci mbooloo mi ci gën a tuut ne lan moo ci seen xalaat te bu ko neexoon jëfe lu ko neex te du tee ñu topp ci ginnaaw waaye diisee kooku waral na ñi réussir ci lu bare bare ndax ñu ne xel koom jii nga xamante ne jii moom lañ njëkk a jël ab biis ànd ak cette place bi dem nga xam ne am na ñoo xam ne ñoo ngi soog ànd ak ñoom ñëwuñ xel koom gis nañ ne pas-pas bi taqoo andi ko xel koom jii am na lu mu jural ndax ba ñëwee waañoo dañ koo yëkkati teg ko ci suñu loxo ba ñoom résultat yi lañ daan am mësuñ ko am ci benn yoon lu dul tey jii lañ ko mas a am ndax ñëpp bég te loolu la ko waral mooy am nanu sasu wu yaatu woo xam ne dañuy soog a toor kon nañ takkaat la xasaay beneen bi mooy suñu ñu ngi lay sant bu baax a baax ci doxalin ak ci yaatu gi nga yaatu ak woyef ndax njiit loo xamante ni lu njëkk ñëw mu ni nañ séed ñi sama ginnaaw ñëpp bu ñàkk de am ma ñàkk balaa maa am na ñëpp am mooy mujj añ muy mujj reer muy mujj ndékki te léele sax du ko tal ndax la ko waral mooy ke ndax diw ndékki na ndax diw añ na ana diw ana diw loolu njiit ku ko njiit loolu ku ko am war koo ko foom xam ne bàyyi na la xel kon nag ñu ngi lay sant bu baax sant yooyu laa ne woon naa ko jaar di sëñ Djili mu xam ni yow mbooloo mi sant nañ la gërëm nañ la ñaanal nañ la ci barki sëñ Sadio yan bi day soog a door waaye yàlla na woyef tool ci dara ji sëñ Sadio wasalaamaaleykum bay Djili Touré nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu
neena mo ngi len di siara bu baakha baax te di len du nuy di len balax waye di jital ci siara bi serigne jirimi ak mbolem ñu ñu bor yépp ci bir daara neena mo ngi jital ci nuyo bi siara bi serigne jili kanji mi ak mbolem ñu ñu bor ci bir daara di am mbekk ci ñoom di am mbekk ci barab bi bu baakha baax buñu ci nekké ak buñu soré neena mo ngi am mbekk te ci serigne jili ak ñim andal di am mbekk ci barab bi neena buñu soré ak buñu jigé waye li siari serigne yousou ak mbollem ñim bot ñep ci bir daaira bi neena mo ngi nuyu serigne yousou ak mbollem ñim bot ci bir daaira bi ñep neena don tay itam bir daaira bi bari na ño xamne xamut seeni tour wala minu seeni jëmit gis na rafetayu doxinu daaira bi neena amna ci ño xamne minu seeni tour wala minu seeni jëm waye neena donte lool la waye neena rafet mo ngi am am bëkk bu baaxa baax ni gis na seenu doxine ci bir daaira bi ba taxna mom jili ci re ak lepp lum yelif feeng mi ngi dundu tabal na jëmam ci bir daaira bi mom seen jili tore neena fiek yalla ng koy bayal ku bakkan bakkana muy dundu mbollem lum yelif ak mbollem lu nekk ci biram neena tabal nako ci bir daaira bi ndax daaira bi lepp day deug neena ndax daaira bi lepp day deug tayit ku ci wax lulul deug ba nga def ko nit dina am fulay taxaw wax lako neena ndax kep ko xamanteni ji am ngoy fulay def dara lulul deug ci bir daaira bi neena nit dana taxaw ci deugam wax lako njaarim la gëna jégué waye fi la bolé sama bop neena mom njaarim la gëna jégué waye neena fi la bolé bopam la tax loola nak luma gis la waye luma dégg neena la tax loola nak luma gis la waye luma dégg du luma dégg kon kaddu yi nga xamné nak dañ koy wax ci soñé mbolo mi tém doon lo xamné dañ ci am digël waye lott nañu ci neena nak kon kaddu yi nga xamné dañ koy yëkëti ngir soñé ko mbolo mi neena mom da ci am digël ngir wax ko ci waye lott na ci waye nak lum ci wax lu ne lu rafet lay doon kon ñu xamne liggeyel Serigne Touba mum ku koy def do jëm ginaaw kanam ngay jëm neena waye kon ñu xamni liggeyel Serigne Touba kep ku koy def do jëm ginaaw waye kanam rek ngay jëm sa so deme ba nga xamne liggeyel Serigne Touba mum ngay tuddo bo delto ginaaw rek da am leneen lu ci dugg lo xamni bokku tak liggeyel Serigne Touba neena sa so xamanteni ji da nga dugg ci liggeyel Serigne Touba jëm fanen ci lu melnu ginaaw na nga xamni na ngay doxé duni waye sa bo jëmé ci kanam na nga xamni na ngay doxé non rek la lolu ñi xam ñep xam nañu neen ñi xam lolu ñi xam ñep xam nañu tayit kenn wéddi wut né mbolo mi wacc seeni barab di fanan ci kawi ñax ak di tok ci kawi ñax ñaari fan ak ñax lolu mënta wéssu liggéeyal Serigne Touba waye neena képp ko ne xam nga ni mbolo mi bayyi seeni barab ci lal yi noy yak mbaaji yoy nga xamanteni day dox sa digënd ak sédd bék yoy ñew ba ci all bi nga fassiyene fi fak ci ñax yi teud fi neena loolu kep koy def da nga xamni loolu ngay def jarana liggey bi ñu doon liggey buñ ci doon fay mu taxaway mbecc kenn du ko nangul lan cey fay ngir dañ koy wan ginnaw kon serigne beñu ko jaral neena kon liggey bi nga xam dañ ko doon liggey bu fekkon dañ koy liggey ngir ñu ñuy fay nañu xamni lañuy fay jarul duñu ko ndax serigne beñu jaral liggey waaw kon ñu xamne bu baax barab baangi ni kon la ñu xamne bu baax barab baangi ni wané nañu ko bañu gis ko xamne fi lañu nekkon liñ amit fi lañ ko jëlé kon buñu yalla défalé tawfiix luñ mëna amit ñu mëna boot ci ñun dinañ ñew and fek ñom wan leen barab bi kon mbir mi du lepp du gënt wan nan leen barab bi nga xamne mom fi la nekkon wan leen nit jumtu kay bo xamne daan nako jëfëndiko bokku na ci sax amna luma doon wax moy señ bi day bu daan dugg ci kër gi rek dana wor mal jëmi mbar mi ba da ci yëkëti ay dalam kon sakkat ak tawle bir loolu itam señ bi bimu fi mujju wax nañu ne dafa wax ne ma ngi dem dina delu ci laata mo delu ci wacc na liggey kon nan la delu ci ku dugg ci bir te am gis gis am yëg yëg da nga yëg señ bi ci bir ngi dem seen wañu def lo bay ko dom bay ko may ko dox ji la ad la ni ndo ñi ken yori fi ndo
kon barab bi barab yalla so fi geye soxna yak fi ndale wala yenn sa yo xamne jeres yi ñuuf way lu dul lolé man nga fi am wër wala ñaar wër wala ñett wër do fi gis soxna kon koku leer yalla do ngay nekk ci non man da nekk na bu jugé fi xawmu cigarette bu ma mësa am jugé bi dem fenn cigarette suma xéñ sa bop day mettu wala ma fébar kon koku kilo ko def da nga xamne yalla rek la la won doon doon jëmi señ cheliou man dama xam yalla da señ cheliou la gis mu jangal ma yalla mo xam ci yalla kon ko mënu ma yëm señ cheliou mënu mako yëmalé kenn man sama jëm mënu ma yëmalé kenn señ cheliou ndax da ngay xamné mom moma def lima doon ak kenn kum doon nak mo la def li nga doon ndax kun fi ñow ba lu ñuy tuddu na nga xamné bo jappu ci mom kenn du lu tuddu ma mu def lay tek kon loko man am ak lo meuna def nako concentrer ta yalla tax mo waral jotay bi ñu ne won ni ana da ñu dik ba xamal leen fi lañ nekkon ñu sax ngeerumal yalla te jeexantal yu bari dess fi nga am ku fi ñew lo bi fas ak loy bëgg fas ak lu nekk saxol na nga japp ne suñu tuba defal na lo ndax wala mbirti ni suñu jël bi am ci barab bi motax ndax suñu jël dafa muju mbokk daari nga xamne fi la mujjé bimu fi jégué da muju suñu borom te bu ci muju fé da suñu da lan barab bi da magal ndax ëtt bi de ëttu bi yalla bo xamne mom moko tamal bu xam kon bu ne ba ton nonu so fi ñew di ci ar da ngay japp ne yalla do nga fi nek señ jël da wax lu am solo ndax señ jël mu waxé ne ma ngi dem waye dina ñëwaat ndax bo duggé ci bir kër gi jëmum ngay gis bo duggé ci daara gi jëmum ngay gis ndax bo duggé jëmme señ jël ngay yek saxol mo wala ngay tuuli né leer bi nga duggé fi jëmme señ jël rek la lay joxal kure bi mu jé kure fi wa kure cheikh wal khata ñi jang ci guddigi ma ngi fatu ma niwu sadi mo lu ci dina tangal bu ñu woyé ñu ko doon bëss man ci ñu tanno ñu ko doon bëss la bok bu ñu woyé ñu koy bëss ci guddigi biñu bëssé ba nak bi né ba fajar mom mo jël tangal ci wom diko sédel bam ba yaag mu jox ma niwu nako sédelé bi mu mujjé ma niwu mujjé sédel du yo fa bobu la mujjé sédel fu ci daal yi mu mujjé ñew kon bo fi kon nga xamné fi passe señ cheikh li wo fi nek bo xamné fi lu mujjé daal doona daal yépp baax té yépp am nga neul waye gi dañu ci mujju té fi mujju yonenté bi mujju ci yonenté waye mo ci gën señ touba mo mujju ci walu yalla fotu samané mo ci gën doomi señ touba boy wax ki ci mujju gën ci da nga na señ cheikh lu ñepp baax nak ndax meññefu garab la lu ñor lu ne sabbi té lu ñor lan lay am jagn kën du ko gëssam ndax li ñor señ cheikh lu da ñor tabil bopam ba ñepp xamné doomi señ touba la señ touba dong la loolu taxon señ moussa nako señ mo moussa nako néma ñoo bokk baye ma joxe ci kër bi sa mbuur ñepp firne ne mo señ touba doomi señ touba koko nak bu lay liggéelo señ cheikh lu dana won duma yërem kenn ci liggéey señ touba ndax fay ga tax
kon bu fekke ag nga ci bop nang ko japp ngir yalla genn seigne touba lu na ci digal nga xamni seigne touba tax ngi def ko lu na ci téré nga xamni seigne touba tax amul lenn lu ñu def lu jittal suñu bakkan bop mbaam ak yidder bi bakkan kenen ko andal su do no xare ñu and ñu ñep nga xamni man jaayantuna sama bakkan dama may jikko fa donta ball ben kenn ni la wala na ma ray man te yeen ngeen dund nak gem na ne luma liggey seigne touba lu ne yeen and ngeen ci ak man te yeen am patas man fouf ni mako bëgge parce que mam wir na ma yeenum ko pele luma liggey seigne touba lum doon amna ci ño xamne ñu ngi ci bir fi ñuma patas ñoo upp chef ñuma gëna bëgge liggey seigne touba waye gidal gi ma gidal da nga xamne jitt mu nta ñak kep ñu def ko waye dama japp ne ñum ñoma gën te ñoma upp chef mo tax ñu jittal ni té kenn fa kastul mo ndax amna ñu xam dañ may jidal ba nak wañé ko dima tek dima wax xel yo xamné man tabaxel agu fa dima digal lo xamné man mënumako té amu ko xamné lima jox ci addi man lima jox tonu non kon passeport bobu sa liggé dé nga ni bi di nga mo rémé karof luma neex la jël luma neex la wax mom la jël nako dama koy tiré sam nak té wona señ touba mbacké liñ bokk señ jël wo tax luma ci tégal su ma doon yow nangam té boko déwon kenn ko bokk señ touba bu so wa yalla bu so wa kayit muy ci la té bi digam la ni luma neex li ñu xewlo ci plan dama dem ba samam nako do ma nangam jël nako ci yow amul ben lu ci tek abdou fall mi noon gas yaangi ñaar gas yi da dess ba legi ba jiru fall noon seigne mohammed bi mi noon ñett fan yépp bis bu ne moma ya fayal ñaar dem biñu de barkine biñu ne moma fëgg sama kër té ñoy and fu ñu wër abdou fall biñu and dinn bagage yi ñoo and seigne jil touré mi heure buñu jotaye bu outé jëmum xélam ma nga outé wax na len ba tay ne xara badal amna ñoo xamne téewun seeni jëm waye ban amé sa ngañay ban ko seddelé dañ leen joxu teer xam nga lu ko waral seeni xol mo téew té loolu la yoonte bi jàngalé won nit ki man nga nek ci biir nit ñi té fekk yow nit ko fi dana neex ci xel waye yow yaang ci biir nit ñi moy sa xel ak sa xol sa xalaat fi ñepp nek fa la nek waye ci jëm mo outé loolé passeport nit li ñu wax kum fa yakoon do yaam loolu mo koy waral day seen nit mu jox la jëm nit nga xol ci nit ci nit loolu lay waral kon ñu xamne li moy passeport bi boole ñu ñepp moy liggéeyal yalla kesse mo ñuy teel amul len ko wiss nak ko xamne bi weer na la nan ni def duni woko bam ñew nga ko bugge wu ko ni len ko war defé waye ci kawi teggine ndax nit ki bu ne la bo dé lu du yoon lu ko xoxo deug da nga suma ko defewul ni yakana mo gën nono moy teggine su fekke ne leer na lam la wax mo gën bu am reuy baye la nga don def te dess na lam la wax ndax loola day dimbalé and giñ and ñun ñepp mo xam ki jitu mo am ci gëna don ndaw lola waron ñal ñu jaar ci bar bi ziaré waxtu wi xatna té ginaaw yalla def na ñu dañu wër xey jàng suba ñu wër xey liggéey luñ ci am rek nañ ko santé yalla ñu sax ay ñaan nak fi ñepp ñen ñaanal suñu jambaat yi suñu cheikh mom suñu cheikh suñu borom yagal ko fi ak rakam yi suñu saba ak moolem kum bor ak dong yépp té ñaan képp ku fi ñew lo fas ak loy bëgg fas ak ko fasal mo am ku wër bi mo am ku wër mo ko bëgg place bu liggéey mo ko bëgg soxna mo ko am ko bëgg bënum kër yalla nako yalla nang té bu ko nango yalla nako ful su ko ful yalla nako denga fi ya xabu yowul xiyam mu jottal ñu bo ye suñu borom def na bu yowul xiyam bu ñepp bëgg nimbal mo boole suñu dimbal nga tanni dimbal place suñu cheikh ñew nga ram ñepp dana ñaan suñu borom yalla nako yalla defal barki suñu cheikh ma ñaan suñu abdullah cheikh suñu abdullah sal mu defal ñepp ñaan ndax mo ko fekk dama ka fekk fessa bar bi muy liggey suñu cheikh te mu ci ndigal nek batay ba mam cheikh bay mam cheikh gey dama ko siyar mu neuma suñu cheikh dama ko seen xaban gi bam ñaanal ba nak dal na gess na dongay dal na liñ du ñaanal liñ mbolon lu tax mo wax nak mo wax xam bay mam cheikh dal na ginaaw suñu cheikh woy ñaanal dongay kon fuma dem dongay la ñaanal kon mu fuma nek sa dongay nek fi dongay la ñaanal fi ñepp la ñaanal ñepp teewlu te fas ñepp wax ak tay sax na ma dess ni moy ki defar ci abdou la mo yene ñu way ñewul mo ko jëf fasalé bu baaxa baax soxna ma min parce que c'est ça ñepp teewul sax dugal aajo yi def la ñaan def la ñaan amin sincère mom yalla na auto yi bari parce que ko am yene bindu bo jox ko ci abdou fall wala mohammed bey dañu bindu ko mala ton ak waxtu woné ak xom man di adu jo jalle boko jalle den ci jot seigne sall mu gëm mais suñu rak waye at mu jot auto mo ñi da du lacc ken ta ndax xamna lepp ci liggéey ci bi ngeen ñaan ko borom yokal ko mu do transport ci gëna ma ci sénégal